sakartuhu salafan qabla an yulqil xitaaba xam naa la ciy juddoo ci waxtaan bi ba santoon naa ko njëkk muy jàng discours bi loolu ak xama koy waral ndax suñu la dara wax naan nit moom boo ko xasee xam moo ko faati jëw mokk la yam buñ la ci bëggee dolli sàdda da nga bokk ci woon buñ la ci bëggee wàññi yaa ko boo ko mokkale ba classé ko noonu nga koy def kon nag maa ngi leen di nuyu ñëpp ci bis bii nga xam ne da ngeen fee ñëw ñu fiy def waxtaan wi jëm ci sëriñ bi loolu di bànneex ci man bu baax a baax a baax a baax ndax waxtaane sëriñ bi rek ak yokkute la ndax dana la diir bi ñu koy waxtaane ak diir bi nga koy déglu dana la yóbbu ci yàlla. amul leneen loo mën a def ci boore murit lu la mën a yóbbu foofa ci leneen loolu la mën a yóbbu ndax dana la delloo ci yàlla dana tax nga gën a bàyyi xel yàlla dana taxit nga gën a yéem sëñ bi te moom it noonu la jëmmam meloon mag sama digg sëñ bi bu neen am na mag moo xam ne da doon wax ak Boona Njaay ñoom ñaar ñëpp ñu wax loolu ne sëñ bi ñu ngi koy tuddee turi ne waaye xam naa li ma xam daal mooy ku gis sëñ bi saxal dem ci yàlla lu mu doon nag laa xamut waaye ku ko gis saxal dem ci yàlla loolu nag kon taq na ci yàlla bu baax a baax a baax ndax yàlla la doon xëy ci la doon gont ci la doon jànq ci la moom la jox dundam bépp tax ko mas a gis rek saxal dem ci yàlla ba tey nag bu ñuy waxtaan ak moom bu ñuy waxtaan ci moom noonu la lay def noonu la. Assakhir TV abonné leen ngir bañ a raté benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Assakhir TV kam màggal lépp ngeen am fii ci Assakhir TV moo xam cant la xasida yu am solo abonné leen fii ci Assakhir TV. Assakhir TV seen de mur boo xam ne doo fa jóge di wuti ndox doo fa jóge di wuti ñam ronal sëñ bi rek boo fa réegoor yi lépp dana la fekk te doo fa aw naaj du la jàpp te doo mar doo xiif kon nag mag ñi yeete woon nañ mag ñi waxoon loolu wax nañ dëgg waaw wax nañ dëgg kon yàlla na nu ci yàlla gën a dimbale jaari ndeer yi waaw ñu far toog ci ndeer yi rek bañu fay jóg kon nag yàlla na nu ci yàlla si bu ko dee nag ngeen xam ne li ñu am li ko Cheikh Mamadou Fadil waxee woon rek nit de du am lu ko jàmm loolu la suñu fa la waxoon waaye ndax bu ko jomboon da ko dul am waaye dana am nee na kii ñoom buñ jomboon duñ ko am waaye nag xamuñ ko am nañ lu ñu xamut muy sëñ bi noonu la ko suñu fa la waxee kon nag yàlla nañ ko gën a xam yàlla nañ ko gën a topp yàlla nañ ko gën a déggal bu ko dee nag ngeen xam ne weer wi ñu ne weer la moom fonkoon weer la woo xam ne bu ko itteeloon la weer la woo xam ne bi mu laataa dem ci géej gi ñëpp xam bi mu demee ci géej gi ci la def xasida yi nga xam ne sax ci la koy teeroo ko ak di ko ci gunge te booba mi ngi fam ne gisul sax kuy woor waaye ci la def xasidaam yooyu di nga xam ne da ciy teeru weer wi ak di ko ci gunge mu ñor ko lool mu defal ko ab diiwaan sax boo xam ne lépp du ko tënki weeru koor dadaa waxit fu mu toll naan sahru ramadan sirri rabbihul awal liya weeru koor mooy sama mbóot gàmm moom damaa ñeel man donc maanaam sama yëfi bopp waaw maa ko moom sama yëfi bopp daal maanaam nit lu mu fonk dëgg ñaari yooyu la sëñ bi gën a fonk ci lépp muy koor muy gàmm kon nag bu jotee ñu defe ko fii ci Touba war nañoo sant yàlla fase ko ci kanamam war nañoo sant yàlla
jeexali kaamil bi ci kanamam war nañoo sant yàlla julli fi génn julli képp ci weeru koor ci dëkkam bii rek ngëneel la ndax ni ko sëñ Abdou Khadir daa wax rek lu sakkan la ñuy wut te nee na ginnaaw sëñ Mourou Sa ne ko jaame nettali na ko ne ko sëñ bi nee na sama turandoo nettali na ko sëñ bi nee na def lu baax baaxee na fu ne waaye sakkanee na Tuubaa lu xam neen lu sakkan nag la ñuy waaw nu nga ware bu dee koor gàtt sax bu ko fekkoon baax daal dina ñëw waaw kon noonu Tuubaa taw fii xele taw war nañoo sant yàlla lu am njëriñ yàlla wan na ko mboolem lu nu amal njëriñ yàlla wan na ko sëñ bi te nag bi mu ko wanee it dimbale nañu ba wanee na ko nuñ ca mën a jëriñoo wàcce na ko ba mu tolloo mu wanee na ko noo xam ne buñ ci jaaree man caa jëriñoo waaw kon nag wàcce naa li ñu wax mooy gën a góorgóorlu gën a yokk suñu itte ngeen xam ne weer loo xam ne dadaa def bu accès mboolem mag ñi nga xam ne xamoon nga leen ñu ay kàngam ci yoon wi ñëpp dañuy fas si ko ñëpp dañ daa ñëw njëriñ te ku ne berndeb sëñ bi dana agsi ci yow ak yëgam dana agsi ci yow moo tax ak yëgam jikkoom rek mën naa yor adduna waaw ñëpp topp ko taali bi yëpp topp ko jikko yàlla yam liwuta kenn waaw te ku ne ni ko sëñ bi daan daaxe ku ne jikko koo mën a doon rek boo ñëwee jikkoy boppam la lay yore tam mën a ànd ak ñëpp danaa la wan ci boppam wan la ci sa diggante mu lu tax bëggoo di sa morom loolu nag jikko ju rafet ji mu yor ak fi ko yàlla yóbbu ci makaarimul axlaaq loolu moo ko may loolu moo ko may lépp mën a dajee ci loxoom Kajoor ak Bawol ak Jolof fonk ñëpp dayee ci loxoom loolu ko may bu ko dee nag ngeen xam ne yàlla dañu koo dimbalee lii tax ñu mën cee jariñoo nag mooy na mag ña doon def rek ñu def ko ci moom muy sopp ak wóolu ak topp waaw yett yooyu rek buñ ci saxee lépp luñ bëgg a jariñu ci moom danañ ko ci jariñu te nag loo xam ne si ku sax ci jaayukaay bi ni mu ko daa waxee ku sax ci jaayukaay bi te xooxle ci ne faaw nga am xooxle mooy lëj le xooxle ci ne faaw nga am nee na danañ mujj fekk la ca teretang bi dana mujj ne la andi li nga am ma jaay la wala yàlla jox la njëg gi loolu suñ beeku jàngale woon ci waaw tax xooxle ci njëg gi boobu mag mi da ko wax ne ko damay teretang wër man a boppam la koy wax ba te gis naa li nga xam ne bu ma ko amee am naa lépp bu ma ko ñàkkee uma dara muy mbiram mi te nag xaw ma nu may def ba am ko ndax uma njëg gi sëñ bi ne ko waxaatal li nga waxoon mu waxaat ko mu ne ko xooxleel ci sàkku gi rek boo ci xooxlee danañ mujj borom jaaykat bi dana leen andi li nga am ma faral ko jaay wala yàlla jox la njëg gi waaw yaar yow baax kon nag loolu ab bind la wax ñun ñëpp nañ cee jariñ nañ ci yàlla dimbale bu ko dee nag ngeen xam ne moom lépp lu baax moo ñu wan nañ ko wan a jariñoo lu ne ba njàngum alxuraan rek moo ñu wan niñ ko war a jànge ndax dañoo wan nañu loolu sëñ bi la ko toxale nee na sëñ nee na boo ne laa yamassu boo jubee alxuraan di jàng alxuraan dalaan laa yamassuhu illal mutahharuun
nga daal dem jàppi ñëw mu ne laa yamassuhu illal mutahharuun nga ne ah ndax damaa war a am cangaay te defuma ko nga dem sangu jowaat delsi jub ko mu ne laa yamassuhu illal mutahharuun nga daal ne kon xam naa ne sama xola laabul nga dem tuubi ndax tahaaratul xalbi moo am wa tahaaratul jismi te tahaaratul xalbi tuuba koy maye ba nga delsi nga dem tuubal yàlla nee na bi nga delsi waatee nag alxuraan daal di ubbil boppam fii ne ku jaarut foofu nee na boo jàngee alxuraan ne mbët mi du ñëw bi nga delsi waatee nag nee na mu ne la faqra wa maa tayassara minhu nee na bu waa loo jàng rek mbët mi ñëw kon nag yàlla nu yàlla dimbale loolu doy na bind jël leen loolu tey dégg nga loolu doy na bind waaw Sëñ Tuubaa ko waxoon kon nag yàlla nu yàlla dimbale bu ko dee ngeen xam ne rek nañ gën a góorgóorlu gën a ngoy ci sëñ bi gën a ngoy ci suñ diine gën a xam ne lii ñu am ak kii ñu am lépp jawful faraa daal boobu muy wax mu nga xam ne lépp moom da ko daa wax naan ci mooy rab bi nga xam ne bi ma ko daanee ci laa am lépp te muñ rek la ko nee na ci laa ko ak tabe ak lewet ci laa ko daaneele ba mu ko daaneele kon lépp mi ngi ci loxoom léegi waaye ñu nit sopp ak topp ak sopp ak topp nu ma ko waxee woon léegi ak wóolu ñett yooyu nga ci mën a ñett yooyu nga mën a jaar ba mën a jariñu ci jawful faraa boobu nga xam ne am na ko waaw kon nag yàlla na ci yàlla dimbale bu ko dee nag ngeen xam ne koor it xëdd Sëñ Tuubaa daana ko ci digale nañ ko fonk bu baax te saxaroo fay na fi suhoori barakatan tax mi xaneel ma doxoori maanaam na ngeen di fonk koor bu baax bu accès na ngeen di xëdd ndax xëdd mooy dàq iblis moo tax ñun bi ñu nekk seen xarit dañu daa aaye bañ a xëdd ni mu fanke woon sunna waaw bu xëddee dañuy fëgg sax dañuy fëgg jox ñu ndax bañ ñu ñàkk xëdd noonu la fanke woon xëdd bu ko dee yéen ngeen xam ne koor it ku koy def ko dee war ngaa xam ne boo ci duggee bi nga kooree ak bi nga kóor wuri ñooyam dëgg la war ngaa ko fànnoo mu yéene ji te it ba koy dog waroo ko def solo muy siyaa mën a lu ko faree di siyaa di nura sunna yi di war nga ko fonk bu baax Assakhir ngir bañ a raté benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Assakhir TV gàmmu màggal lépp ngeen am fii ci Assakhir TV moo xam cant la xasida yu am solo abonné leen fii ci Assakhir TV Assakhir TV seen koor yi matal nga ko deen nag yaraw na afdala futurin fil qubur bala ngaa dem Assakhir TV ki woor abonné leen te defe ko ni ko ngir bañ a raté benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Assakhir TV gàmmu màggal lépp ngeen am fii ci Assakhir TV moo xam cant la xasida yu am solo abonné leen fii ci Assakhir TV Assakhir TV seen de mouridisme kon Assakhir lu mat a TV fonk la abonné leen ngir bañ a raté lu mat a warmaal la ci bëccëg lu mat a di ko dundal benn vidéo ci Assakhir fii ci Assakhir la abonné leen fii ci Assakhir TV maanaam def Assakhir ngir TV yàlla seen de mouridisme loo ci defee rek loo xam ne nit jëriñoo na ko ba woore ko rek am dana la amal njëriñ tey waaw Assakhir TV vidéo bi bàyyi ko ci moo xam ne fii ci Assakhir màggal TV moo xam cant la xasida yu am solo lu abonné mu mën a leen doon fii ci rek Assakhir loo Assakhir TV ku dogal seen ko de woor mouridisme gis nga li ko yonent boo man fattara saay man gis nga li ko yonent bi tudd kon yàlla nu yàlla Assakhir TV abonné leen ngir bañ a raté benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Assakhir TV nee na gàmmu mboolem ñi nga xam màggal ne lépp dañuy ngeen am woor fii ci Assakhir TV moo xam cant la xasida yu am solo abonné leen fii ci Assakhir TV Assakhir TV seen de mouridisme àjjana am na buntu boo xam ne rayyaan la tudd ñaar rek a fay tàbbi mooy kuy woor ak kuy bigal gone Assakhir TV ndax bu dee ci hadiis bi ne abonné leen vidéo bi bàyyi fii gàmmu màggal lépp ngeen am fii laa ci Assakhir yadxulu fiihi illaa mufarrixu sibyaan muy benn bi nag mooy bi mu wax mooy hadiis bi ma xam ne ci la waxee ne kenn du ci tàbbi kurut kuy woor
kon yonent bi dana wax ne ñaar yëpp rayaan waaw rayaan moom ab bungal gone boo sëñ bi nee na sëñ bi doon joxe dara sëñ Ibra Faati ne ko bàyyil ma bëgg koo jël ci loxoom man koo séddale fekk sëñ bi di ko joxe gone sëñ bi ne ko inna fil jannati baaban yuqaalu rayyaan laa yadxulu fihi illaa mufarrixu sibyaan kon nag yàlla na nu yàlla dimbali ngeen jàppe ko noonu gën koo fonk gën koo dundal teyit boo agsee ci fukki fan yu mujj nag moo ci ëpp doole waaw ndax ci la doole ji gën a ñëw ndax yonent bi masaa ñëw day yeewaa këram takkaat ndiggam di ko gën a dundal di dundal guddi gi di dundal bëccëg moo tax mu itikaaf di mu tax mu dadaa ànd ak waa këram ñëpp soxnaam yëpp ñu maase dugg ci jàkka ji tëj seen bopp ba fukki fan yi bañ ne tey di weeru feeñ na ñu soog a génn ngir bëgg rek mën a jéemaat ci yàlla gën a mën a dakkit laylatul xadar guddi gu jot rek nga jàpp ne tey jii mën naa cee daje nga moom xaay sa tuit laaj yonent bi ne ko bu ma xamoon ne tey la ñaan gu ma wax innaka tuhibbul afwa fa'fu anni yàlla di ab jéggalaa kon nga bu bëgg njéggal jéggal ma ñaan googu mooy gi nga xam ne boo jortee ne tey fukki fan yu mujj yëpp rek nga di ko faral di wax allahumma innaka afuwun tuhibbu fa'fu anni bu ko dee nag naafile yi taxaw guddi lu mat a fonk la ci weeru koor ndax moom yàlla da ko bëgg rek ndax bu wax ci masaalik sax xurimtu an axooma fi layaali xamsat ashurin ala tawaali gis nga kook juróomi weer yoo xam ne mën a tuta naafila te li ko tegoon mooy gis nit rek muy jaamu yàlla mu ne wax ci xelam ne kii daal bu day njistal yàlla nattoo ko ca moom nitu yàlla kooku nga xam ne nee na fonk na lool naafila guddi waaye ma gis ki kuy jaamu yàlla rek ma wax ci saam xel waxuma ko kenn ne kii daal damaa kan day njistal wax googee rek yàlla nattoo ma ci maam juróomi weer mënatuma naafila sëñ bi nag nee na loolu li koy mooy xaasa li anna sarra mën ma ko waxati li anna sarra mokkal naa ko bu baax loolu nee na li ko waral mooy aw ay wu tuuti day woote jëm ci ay wu mag xalilun kullin minhuma yad'u ila kathirihi fala takun muqallila nee na lu tuuti lu baax dalay woo jëmele ci lu baax moo tax bul xeeb lu baax waaye lu tuuti lu bon dalay woo jëmele ci lu yaatu ci lu bon tax bul xeeb lu bon ba def xalilu kullin minhuma yad'u ila kasirihi fala takun muqallila kon nag yàlla na nu yàlla dimbale te ñu gën a farlu bu baax a baax a baax gën a xamit ne suufus Tuubaa ak boqatul mubaarakat bee ci njaarim di lépp luñ man sëñ bi nee na bu weeru kooree ci lañ koy gën a man ci la seen doole di gën a bari waaw suufus Tuubaa si ak suuf si njaarim jee mu dëkkoon waaw loolu ku wax kee ko wax te maa ko nangoo sëñ Saliou waaw kon nag yàlla nu yàlla boole dimbale loolu da yom leen foofu tey waaw ñu fasaale ñi ñuy déglu ñëpp ñi ne ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew ak mboolem jullit ñëpp nag di ñaanal jullit ñëpp di ñaanal taalibi yëpp di ñaanal fu nitul lislaam ne di la ndokkeel ci weer wi nga xam ne ñoo ko bokk te moo ñu boole ñun jullit ñëpp ñuy dogandoo di woorandoo ci wenn weer mu tegtale ne ñun jullit ñi aw wenn xeet lañ woo xam ne am nañ benn yonent bu ñu boole te benn yonent boobu war nañ cee sant yàlla ndax bi yàlla fabee ki gën ci mbindeef yi def ko mu jiite suñ xeet wi boobee lañ gën ci xeet yi ñu nit noonu ko bu sëri waxee lama nahal taahatihi bi akrami rusli fa saasa ñu nit kun naa akramal umami bi yàlla wooyee ki nga xam ne moo ñu woo jëm ci topp yàlla mu yónnente bi ne ko yow yaa gën a tedd ci ñi ma yónni boobee ñun ñiit fa saasa lañ nekk di xeet wi gën a tedd ci xeet yi moo tax yàlla tagg jullit ñi leen kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi lu tax taamuroona bil mahrufi
wa tanhawna anil munkari wa tu'minuna billahi kon nag wa kullu aamin wa antum bi xayrin wa salaam mooy loolu li muy firi mooy yéen a gën ci xeet yi te alxuraan ko wax waaye nag li leen ko may nag loolu ponk boobu ñu ne yàlla nañ ci góorgóorlu ba waxtu wane ñu di ko sàmm mooy nañuy digal nit ñi lu baax maanaam li fi ko yàlla tënk fiig juguñ fa rek gën a tedd ci xeet woo day mooy di dégle lu baax di tere lu bon fokk ñii kilifay diine yi waxtu ne war nañoo dëkk ci di ko def ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkari ndax kat yahuud yi kat bari na lu leen dar loo xam ne alxuraan nee na kaanoo laa yatanaahawna an munkarin fa'aluuhu labiisa maa kaanoo yaf'aluun li leen dal kat dañ daawut tere ab safaan buñ ko gisee moo tax li leen dal baaxut mooy labiisa maa kaanoo yaf'aluun kon nag wa kullu aamin wa antum bi xayrin yàlla nu yàlla defal atum jàmm neex yoo xam ne buñ danañ bokk ci ñi nga xam ne koor gi jëriñ na leen ndax mooy xolub at mi koor bi bu yéwénee rek lépp yéwén yonent bi dafa tabe woon waaye bu koor masaa ñëw mooy gën a tawe ngelaw loolu la addis yi wax mooy gën a ngelaw luñ boyal ci yonent bi ci bu koor masaa ñëw ci lay gën a tawee ci weer yëpp sëriñ bi it bu masaa koor masaa jot maam aminte bu sa dafa nettali ne bu koor jubee loo ko wax mu ne xanaa sama gan gi nga koy waajale loo ko wax mu nangu di kàddu yi fàttalee bu nga tàmbalee ci kàddu gu njëkk gi sëñ Fallou li mu waxee ne sëñ Abdou Lahad nee na nit moom boo ko xasee xam moo fàttee joo mokkal ñoo yem buñ ca yokkee aw sadda nga xam ko buñ ko ca wàññee it nga xam ne wàññi nañ ko ci kon loolu xam-xam la bu leer nañ beneen bi ci topp itam ñëwaat na ci njàngaleem Serigne Touba li mu wax ne sëñ Abdou Khadir moo wax ne jaamu yàlla baaxee na fépp waaye Touba la gën a sakkane te nee na ñun lu sakkan la ñuy wut yaakaar naa ne kuy jaayit tono wu ngay bëgg wala lu gën a sakkan bénéfice bu sakkan moom ngay wut muy taxawaay yu am solo ñu lay seereel yitte ak pas-pasu sëñ Talla Gaye waxtaan wi bokk na ci ñi nga xam ne ci ñi koy njëkk a soññee ci weer wi lay bokk waaw ba muy nekk soow di ko topp ba ni mu koy fekk si fii ñii ñu àndalit di sëñ Xaadim Seck sëñ Mor Talla Fall sëñ Alaaji Fallou Sylla ak sëriñ Cheikh Gueye at mu jot ñoom ñoo koy ànd ñëw di ko taxawee. xam naa sëñ Fallou mi dina ci doy seede ndax ba ñuy nekk Italie bokk na ci màggal yi nga xamante ne su amee muy màggalu sëñ Abdou Khader ak màggalu sëñ Massamba sëñ Cheikhoum sëñ Modou Faty Khary daan ko def ak yow si màggalu sëñ Abdou Khader bokk na ci màggal yi nga xam ne nit ñi buñ ñëwee di déglu kenn du leen wax déglu leen buñ ñëwee màggal si kenn du soññi kenn ci déglul ñëpp dañuy ñëw fas yéene déglu waaw ndax la muy wax day nekk luy am njariñ ak sëñ Isaaxa moom sëñ Basiiru moom tamit xam naa sëñ Fallou dina ci doy seede ndax fekk na ko ba tàyyi léegi nag dafa am loo xam ne dama ko déggoon ci ay jamono te kon ñun dañuy liggéey ci média ñu soxla de mu yeesaat muy jamono boo xam ne da nga doon wax ci wàllum tarjumaan ji nekk ci Matlabul Fawzayni ci wax sa digganteeg waxtaan ak sëñ Saaliwu li nga xamante ne njariñ la ca ba nga koy wax booba pétrole kenn tuddagu ko Sénégal nga wax ci wax joo xamante ne ñun bañ ko déggee fekk na ci suñu pas-pas ñu gëm ne lu raw jamaak yooyu yëpp am na fi ndax ni ko sëñ bi doon ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Makka ak Medina nga ñëw leeralaat ko ñu teg ci ay at yu néew rek ñu daal di wax fépp ci Sénégal am na gaz am na pétrole waaye nag li ñu am dafa ëpp loolu muy sëriñ bi ñu bëggoon boo ñu mën a yeesalaatal loolu rek ci ñaari kàddu yu gàtt ca sa digganteeg sëñ bi ci tarjumaan. waaw góor sëñ Xaadim ndax fii moom dañ koo tëj waaw waaye léeg-léeg nga fexe ba ñu ubbi wenn walis rek waaw dana ciy baax waaw damay faral di wax toujours ne ba mu koy ñor néew ma ñorutoon nit ñi waaye seen yitte jëmagu ci woon te mag ñi nekkoon ak sëriñ bi moom ala kulli xaalin moom dañ doon dem ku dellutoon lan yor nag buñ demee dañ koy ñàkk waaye alhamdulilah rabbil alamin ba nga xam ne faaye la ko jàppe woon ci wuutu ñëpp ba taatal le ne woon ci mag ñi kon ñu ñëwaat rek ci noonu mu waxoon ci tarjumaan yi Matlabul Fawzayni waxtaan woo ci doon def ak sëriñ waxee sëñ Ablaat waaw kay moom mooy nanu mi ngi ci bànd yi xanaa waaw loolu ma ci waxoon rek way loolu sëñ Ibrahima sidna Ibrahima ñaan ko fii ñaan ko ca Makka ba mu doxaat ay junni at ak nangam
ba jege ñaari junni at ak nangam ëpp na ko sax mu soog a nangu nag pétrole beeg yëpp feeñ fa mooy bi waay din xëyri si seen hinda baytikal muharram rabbana li yuqimu salaata faj'al af'idatan mina naas tahwi ilayhim mooy ñaan yooyu mu fa doon ñaan. As-Sakhir TV ngir bañ a raté benn vidéo bi bàyyi ko fii ci As-Sakhir TV gàmmu màggal lépp ngeen am fii ci As-Sakhir TV moo xam cant la xasida yu am solo abonné leen fii ci As-Sakhir TV As-Sakhir TV seen de mouridisme di ñëw ko fi la taalif moom la fa ñaan abonné leen ngir bañ a raté benn vidéo bi bàyyi ko sëñ bi xam ne fii ci As-Sakhir màggal lépp ngeen am fii ci As-Sakhir TV moo xam cant la xasida yu am solo abonné leen fii ci As-Sakhir TV As-Sakhir TV seen de mouridisme waaw moo wax loolu ma ne li woon ko nag boo xam nga ñun xamaguñ ne As-Sakhir ngir bañ a raté ci Sénégal nii benn vidéo tey nag bi bàyyi màggal lépp ngeen am fii ci As-Sakhir TV moo xam cant la xasida am solo abonné leen fii ci As-Sakhir TV As-Sakhir TV seen de mouridisme bi mu ñaanee wërsëg woo na ñëpp ñëw. ba noppi nag As-Sakhir TV abonné leen ngir bañ a raté benn vidéo bi bàyyi ko fii ci As-Sakhir TV gàmmu moo xam solo abonné leen fii ci As-Sakhir TV As-Sakhir TV seen de mouridisme bu ci amut ah. As-Sakhir TV abonné leen kon ngir bañ a raté benn ñu tàllal ñëpp waaw ñu tàll. waaw nangu ñaan te ñaanal ko moom it yàlla gën a guddal fanam te wéral ay cëram te nangul ko ab liggéeyam amiin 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 As-Sakhir TV bañ a raté ko fii ci gàmmu ngeen am fii ci As-Sakhir TV moo xam cant la xasida yu am solo abonné leen